ngir ngeen mën a jot mboolem vidéo yi bàyyi ko fii ci 3STV da ngay abonné te bës cloche de notification bi da ngay jot mboolem vidéo yi bàyyi ko ci chaîne YouTube Instagram ba ci Facebook ak 3STV ñëppay dañ ak réer. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ginnaaw ba ñu sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu salaat baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér ba naa li naa lislaam suñu def moo la ko jàmbar Cheikh Xadim. ginnaaw loolu ñu fas yéene ñëwaat si émission bees bi ñu fas yéene amal tey muy seen émission njàngum xasida tey nag ñu fas yéene dalal jàngkat xasida bu mag muy Serigne Mbaye mu karramu ñu fas yéene waxtaane lenn ci ay jaar-jaaram ak tollu waaye jàngkatu xasida ak comportement jàngkatu xasida incha allah taala loolu fas yéene waxtaane tey di jaar bu baax mboolem ñu ñu bàyyi xel ñëpp ci seen chaîne YouTube bi di 3STV rawatina ci Facebook ak Instagram bi kon ñu fas yéene way liggéey bàyyi Serigne Mbaye mu nuyoo Serigne Mbaye asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. yàlla mu ngi lay ziara bu baax a baax a baax ci jiitu ñuy sant yàlla bu baax tey julli ci Yonentam di ñaan sunu wasila Serigne Aïdara Mbacke mu Serigne Dame Fati suñu doon bàyyi ko fi loolu te wéral ko. ñu ci jógee di ñaan xalifa bu murid yëpp Serigne Mountakha mooy doon suñu borom mu bàyyi ko fi loolu te yàggal ko am nañ ko ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang di sant yàlla bu baax tey rafetlu lii ngeen def yéen waa 3STV gépp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ndax dara taxul ngeen def ko lu dul rek gën a yaatal liggéeyu sëriñ bi donte liggéey bi yaatu na ba noppi waaye ñu ngi leen ci sant bu baax a baax tey ñaan suñu jiwaamu defal leen ci tawfeex. waaw kay jërëjëf sëñ Mbaye ginnaaw nuyu ziar ñu fas yéene jublu ci liggéey bi kon sëñ Mbaye bu ñu amoon laaj bi leen njëkk a laaj mooy lan mooy comportement jàngkatu xasida ndax boo xasee ba nekk jàngkatu xasida rek am na carte d'identité boo war a yore te tey dañoo gis ñu bëree bëri ñu ngi jàng xasida waaye ak ci jamono ci méthode bi ñu koy defee mu mel ne nga ko def wutukaayu xaalis ñenn ñi di ko doxee ci wutukaayu tur waaye bu ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg la mooy comportement jàngkatu xasida lan ngeen ci mën a indi. comportement jàngkatu xasida de mooy comportement gaa yu baax yi rek képp ku fi mës a jaar daal di wooteel yàlla comportement ba nga yoroon te yar ci sa njaboot mboolem jàngkatu xasida yi ci loolu rek lañu war a nekk nga fexe ba jub bu wér nga fexe ba sellal sa biir sellal itam sa biti jàngkat nag dafa xaw a weex dunk ci jamono ji ñu toll temb ndax ñax mu wow lañu wax ni dana lakkaale bu tooy loolu lu wér la ndax bariwaane koo xamante ni mi ngi wet ci roqam di xas jànkatu xasida te wallahi azim ñii di tuddoo ñenn ñi di tuddoo jànkati xasida ci mbedd mi mooy waral lool waaye jànkatu xasida dëgg kenn ëpp ko personnalité jànkatu xasida dëgg kenn ëpp ko jom jànkatu xasida dëgg kenn gënu koo yiw jànkatu xasida dëgg kenn gënu koo sell waaw loolu daal lu gàtt la lu tënk boo xamante ni daan na ko indil ci loolu waaw ci loolu jàngkatu xasida kenn gën koo yiw kenn war ko gën a mën a sell ndax sëriñ bi da ngaa wax daf ni tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abqaa kama axna kon kooku def loolu war naa am comportement bu nekk ci moom tey dangaa wax ci baat bu am importance muy njub te bu ñu xoolee alxuraan ñi ko composé lépp njub la bi suñu borom waxee baax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan la ca teg te sëriñ bi waxoon na ni dafa waat mu ni tallaahi laysa yanfa'u shaxsu gadan hinda xuduud ramsihi xayrul huda ne waat naa ci yàlla ni amul lenn lu jëriñ jaam bi ëllëg bu ñu ko duggee ci bàmmeel lu ak njub kon jàngkatu xasida ak njub loolu tamit bëgg nañ cee am lu gën a leer muy lan mooy njub d'abord avant ngay jàng xasida ak ginnaaw bi nga xam ne jàngkatu xasida amaat bi yenn melokaan kooku tamit dagal ban comportement la war a ci diggante boobu. xam nga ñun bu ñu xamee suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñooy tudd ahlu xasida bu ñu xamoon suñu bopp xam ne ñu yor rek maanaam lépp day daal di normal xasidati faqat qasaidal kiram wali taqudu abadan xayral marad sama xasida yi kawe na mboolem xasida yi gaa yi tedd yi ñu tedd ñi nag képp ku tedd nga ci biir
ndax lan wala taquudu abadan xayral maram sama xasida day wommat nit maam jëmee ko ci gën gi càkkutéef lépp loo xamante ni waaye nga ko yittewoo rek la ca gën la sëñ Tuubaa wax kon loolu ku ko am lan ngay doyati leneen dama gis naa tey ji jànkat yu bari ñenn ñi dañuy yor seen rajo bu ñu xëyee ñu ngi déglu ku ñuy tàgge ngir ñu dem ca ñii bu ñu xëyee ñi ngi xool fu baas am ñii bu ñu xëyee ñi ngi daru politicien man gis naa ko ndax gis naa jàngkat ku tuddoo jàngkat yéeg ci kaw auto politicien di ko politique ba ñooy est-ce que dañoo ñi ci wut xaalis wala ñi ci wut tur. waaw moo tax ma ne nag ñax mu wow dana lakk-lakkaale bu toll waaye jàngkatu xasida dëgg wallahi la azim soxlaalul kenn dara ndax man sama jëmm aw ma jot sax jot gu may fëggee buntu kër politicien ku mu mën a doon man lu waay mën a yor na ko téye ko dul Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek moo ma intéressé te loolu it bi ma ci taxawee léegi gis naa ni sëriñ bi mi ngi ma ciy suturaal bu baax ndax kër gii ma dëkkal samay waajur maa ko moom kenn du ni moo ko jënd te ci xasidaa ma ko jox est-ce que bu ma amee ñaar fukki at ak juróom ci la yem te léegi-léegi li may doon ndaw donte du ma sama taw waajur waaye li may doon ndaw xanaa weer deewee ma kocc ci saaku ceeb ak bidon diwlin te mbindeef du taxaw ni sama dërëm laa ko jox moo ko jënd wala fëgg na sama buntu wala am naa soxla demandé ko kon jànkatu xasida bu tegee ci li mu war a tege maanaam gëm Sëñ Tuubaa te doyloo ko mu gore surtout gore bu goree rek wala taquudu abadan xayral maram gën gi càkkuteef sëñ bi da nga ko yor di topp ci poñon bi mu ñàkk fay demee sëñ bi ah waaw sëñ Mbaye waaw mais tamit parfois xaw a xar matt dem ci gars yi fëgg bunt yi loolu tamit wàññiwu ñu dara wala nit man duma ko def waaw mboolem koo xamante naa ak yow ñu di la tuddoo ci wàllu alal yow yaa lijjanti ngir xam na waaye billaahi lazi laa ilaha illa huwa mosuma lijjanti kenn koo xamante ni dañ koy tuddoo alal ngir ma dem ngir ut connaissance sama digg ak moom ndax damaa xam li ma yor ba pare teew ko sama fukki loxo ak juróom xasida du lu ndaw sëñ bi xam nga jazabalil xattu maqaamaati rijaal wali tawaasayal rijaali wal majaal ci tënk rek dangay xam ne xasida du lu ndaw sama mbindi mi moo ma taxañal doxu góor ña kon bi jiitu ak jànkatu xasida li ma wax léegi ci njub man kenn waru ko mën a dàq jaamu yàlla ndax baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fannaw ma fi leyli baaxu bil munaajaati ñoom dañoo jaayoon ay caaxaan ci xoqal bu kaw baaxu jaay nañu fudulan ay caaxaan bi zikrillahi jënd ko tudd yàlla xaaliqihim ki leen bind fannaw ma ñoom seeni nelaw fi leyli ci guddi baaxu dañu koo jaay bil munaajaat ngir diyaale ak seen borom moo tax ma ni man amul kenn koo xamante ni gannaaw ba site internet lañ koy waxee nag vidéo yi dana tasaare jëm mën naa dem fu nekk ci àdduna amul kenn koo xamante ni mi ngi ci àdduna di tudd alal ni Mbaye Mukarram moo ko lijjanti ngir xam ko ndax damaa xam li ma yor du rëy du naw sama jëf waaye damaa xam li ma Sëñ Tuubaa defal ma téye ko sama fukki loxo ak léegi loolu rek nga xam ne borom càq day moytu borom baatu ne waaw kon nag ginnaaw loolu kon ci ni ñu ci déggee ci jàngatu xasida war a nekk koo xam ne dana gore war a nekk koo xam ne day jub waaye war a nekk koo xam ne day sellal te it kenn waru ko mën a dàq jaamu yàlla ngir lan konoon bind xasida yi du ñu dara mooy jàng te yàlla rek tax ba tey ñu wee laaj Mbaye ci sa tolluwaay jàng xasida balaa loolu sax lan moo dugal ci jàng xasida ndax da ngaan foowe wala dafa jékki-jékki mu nekk lu la neex rek nga dugg ci jàngum xasida mën naa ni Serigne Touba la neex mu dugal ma ci ndax ñii di jàng xasida bi Serigne bi dafa wax ni moo leen tànnal bopp kon ci gàttal rek mën naa ni Serigne Touba moo ma ci dugal bi may doon ndaw suñ boom nattoo woon na ma newoon ci weneen yoon muy wan yoon noonu kur sa nettali sa démb sa tey dafa jagut te ñun suñu tey Sëñ Tuubaa jagal na ko muy di dem ci sabar yeeg yu ni mel waaye ci loolu lañu nga fekk sabar loolu bu baax a baax waaw bu baax sax
ndax loolu. nga ci am bés. nii bis comme bu demee noonu. ci feccum sabar ban wala ñu lay woo fenn ngay dem di fecc. bu baax nii may tojee tànk yi kay laa daan tojee sabar yi. est-ce que. kay ñi ma jegee te ma foo ak ñoom. xam nañ bu baax a baax loolu ci man. waaye tey ku ma ko wax amul fenn fu mu ndax ku nu rus a nettali sa démb. sa tey jag sëñ Tuubaa dafa jagal tey gisuñ tey. ca loolu lañu sëriñ bi fekk dimbali. ca loolu lañu fekk. dimbali nu ndax di fekk murit bu dof bu tilim ferul baax. la sëñ Moussa Ka wax. mu fóot ba mu set tofal mboolam boromam. di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyu mu seexal sol ko xam-xam moog boromam. kon ñu ngi sant bu baax sëriñ bi. li ko sëñ Touba def moom mi fecc katub sabar la woon ay sabar la daan fecc sëñ Touba ko jëlee ci loolu ne ko kaay di ma tuddal xasida yi mu tuub lale xam ne larax la sànni ko ca àll ba di tudd xasida yi sëñ Touba yi demoon na ba bëtam yi sax am jafe-jafe ma ne ko del jàng xasida yi rek muy continuer di jàng rek ba yàgg dama naa ma yaa faj sama bët yi ma ne ko faju ma ko xasida yi ngay jàng moo ko faj xasida yi moo ko faj. ginnaaw loolu bëgg gi. kañ nga yëg ni yow da nga war a nekk jàngkatu xasida. dama koo màggaale sëñ bi ñuy woowee ak sa sàmb. dafa am njàng moo daan déglu ndeysaan. waaye xasida ga la muy yaatu benn baat rek laa ci jàpp muy abadan Muhammad daanaka foo mësaa dégg ci àdduna rek loolu mooy dégg ma koy wax abadan Muhammad mu rëy lool ci man nag ndeysaan ak amour bi bëgg gi ma ci am ba bis muy topp am njàngam di ko topp ba fekk moom ci jëmm muy jàng ci kër ràbb yi ci raay bi Thiès ma yëg ni nag kon man xëy na Sëñ Tuubaa am na lu ma fàggul lu bokkut ak lii ma nekk gis nga du ma ko fàtte mu yàggut dara sama benn wëllëre maa ngi ko woo téléphone di fàttaliku loolu sabar gi ma mujjee dugg fecc ko mi ngi nekkoon bundu kër Demba Pël du ma ko fàtte mukk waaye li lay wan ni lii du sa cër bi ma jógee ci kaw oto bi ba cëppeelu ci biir sabar bi jiitu courant dafa coupé est-ce que billahi lazi la ilaha illa hu bi ma bëggee fecc day mel ni sama tànk yëpp dañ koo damm bi ma ci jógee génn laa ni ñi ma àndal wallahi alazim barke borom Tuuba sama tànk dootul tege ci lu mel kon may commencé di yëg ni nag am na leneen lu ma Sëñ Tuuba dencal lu bokkut ak lii boole ma ak sëtam boo xamante ni mën naa ni moo jiitu ci man itam te moo mujj ci man te ba mu dugalee loxoom ci man ak léegi amul kenn koo xamante ni fekkaat na ko ci man lépp lu ne ci man ci sama njëlbeen ba sama mujj lépp moom moo ko ci def. kooku mooy kan. Serigne Aïdara Mbacke moom Serigne Dame Fati jël ma teg ma ci wetam. moo ma xamal àdduna ci peggoom la fereem soow. mu jël ma di ma tarbiyee ci xasida gu ma mokkal moom ko sas. du ma ci yem waaye bu ma ko mokkalee ba noppi danaa ma du ci yem waaye na nga ñëw tarisi ko. bu ma fekkee Thiès ma tarisi ko Dakar bu fekkee maa ngi ko fekk Darou Mouhty ma jóge Thiès dem Darou Mouhty bu njëkk daanaa jàng. li lay wax ni am njàng du lu yomb sëñ bi. am njàng du lu yomb dama daan jàng xasida sama baat neex na ñu naan baat bi neex na nangam. waaye sëñ bi daf maa woo bis mu ñëw mu ne ma maxaarit boo ko mënut bu fi jàngati. ndax moom mooy génne loxo arab bi. mun ma bari waa na ko yab Sëñ Tuuba waaye yabu ko dafa déggul am mbindam mu ne Sëñ Tuuba képp ku déglu njàngaleem déglu mbindam da nga ko nangu. mun ma téyeen jànkatu xasida yi am ngeen ci pas responsabilité jëlu téere jël bik defaat ni comme gone gu ñuy feral ijji abajada xaraf bu ci nekk sëriñ bi moo ma jàngal ni mi ngi noonu. kon ñu ngi koy sant bu baax moom itam Mbàkke te di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. xam naa kon sëñ bi dañ lay ñaan benn 5 minutes rek ci diggante jàng yi ñu am nañu dégluwaat gis suñu xol mën a dundaat comme tey njàngu xas lañ wax tey ban xas lañ leen mën a jàngal balaa ñuy continuer laaj. lam yabxa bayni wa bayna rabbi lam yabxa shay'un min makaan
إكرام إلى جنانه مع احترام بادر لي جزاء ربي بلا نهاية ورب عمري خبلا من الله ما يصدر من كل يدي وكان لي ولم أمن باركين نافع في كل يدي ذا عصمة من الشقاء والفرية يقود الله له بذكري وقد محى لغوي وأبقى شكري نبذت ما عني باع واشترى بما يسرني وسري سترى يسر سيد الوقت كما يسره ما سرني حكما وجعت كليا لربي زاقدا للمنتقى لولي ربي ذي القدم بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية يقودني الله له بالحب وبالكرامات ونعم ربي نفعني بخير در من صرف كل دور لسوايا فانصرف رد لغير جهتي مع ساعة كاف كفاني كل من أساء باع بذل كل من نحاني بما يسوني مع الألحان بركة الله وأجر الباقي وحكمة الباقي حبت بباقي يقود للباقي أجورا بحكم مغني به غنيت علاتي وكم ما يسوني أو يدرني ولا يكون أبدا. Sëriñ bi boole dimbali. amiin macha allah kawe na lool dégg na ci njàng mi baana li kulli man lahu wilaaya mbay bay yooyu booy jàng ba ngay yëg ci biir njàng mi ana lan lay def ci yow muy jàng. néew na lu ma koy jàng te samay rongoñ tuuru li ko waral nag mooy. wax naa léegi nii sëriñ bi. wala yeneen bi du ko jiitu. suñu boom daf ko wax ni yaral sa ñoñ ñi ci itte te bañ leen a yar ci njàngum kese maanaam këyiti kese. muy fexe leen ba yar leen ci itte ci seen digg ak seen borom. fexeel ba yar ñi nga àndal ci itte ci seen diggante ak seen borom. wala turabbihim bi darsi faqat. xasida day dugg fekk xol bu bon xol bu wow. xasida toj ko nooyal ko ba mu nooy mu def ci leer yàlla. sëriñ bi dafa wax ni Muusa yetam bi mu labalee Firawna nga xam ne suñu borom may na ko ci karaama goo xamante ni lu mu ci bëgg a def ci yetam woo dana ko def keroog ba mu xaree géej googu wax nañ ni suuf soosa keroog la njëkk a gis jant. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni man suñu borom bu ma joxoon yet wi ma dóor ko ci dënnu Firawna bi mu ubbi ko ma def ci leer yàlla. laa ilaaha illallah. moo tax sëñ Moussa ko ne ko sa mbootum xalimaa raw dabbuusu Moussa. te way dee nga dekkal te woon na Isa.
Isa ay jëmm la daan dekkal waaye sëriñ bi ruux lay dekkal mooy fexe ba jëlug ruux mareel la ko diggante jaam bi ak borom bu tax xasida yi daal bu doon lu làmmiñ di wax sax sama làmmiñ daal lottu ci tudd ko ndax ka ko doon bind la bis ñi ngay jàng maam Cerno Birahim ban daal moo daan sëriñ bi ni ko ndax neexi ni baat kii jàng moo la daaneel wala dégg ni way ni arab kii jàng kii wala dégg na arab bi kii way moo la daaneel mu ne ko fan ko doon bindee ku dul ko nag sa waay ji la ko fa jëlee la damaa doon lay wax kon lu mel ni ki bu dee jàng xasida teewlu dana yéegee nit ki ci marché bam jàng xasida ndax sëriñ Saliou dana wax naan xasida bu dee njanaaw la ñi ngay waa xasida njanaaw la ñi ngay jàng ñooy laaf yi ñi ngay dégg ñooy donko yi waaye ñi ngay jàng ñooy donko ñi ngay dégg ñooy laaf yi te ku nekk xam ne njanaaw bu amul laaf du naaw bu amul donko du naaw kon bu mel ni xasida ki ngay jàng waaye ki ngay déglu it am na ci importance tey dana gis ci yenn baas yi mu xaw a bëri corxo bëri coow jamono bi ngay jàng mu baax ci perturbé wu loolu tamit ci yenn jàngkati xasida ndax du leen déranger ndax alxuraan dafa wax ne dafay saa xuraan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun bu ne jàngat alxuraan dee leen cellantu ndax yàlla yërëm leen te Sëriñ Tuubaa daana wax moom Cerno bu ni waa dafa am ku doon jàng xasida am kuy wax sëriñ bi noppi la wax nëpp mu dul ko baaraam mu waxoon naa ne bu ne jàng sama xasida ni ngeen noppi mbay ci biir loolu ci jàng yi ngay jàng nekk di dégg baas yeneen coow yu bokkul ak li ngay dégg ci biir njàng bi ñëw na lu muy am suñ boobu suturaal na ma ci ba fu mu mën a doon bu ma yëkkatee sama kaddu ni salaamaaleykum day mel ni dañoo yaral day mel ni ab dëj fa xew est-ce que waaw loolu nag li ma ci jàngatee mooy baat bu neex amuñu njëriñ waaye dangay fexe ba saw làmmiñ saf dëgg gis nga li ngay jàng boo ko yëgut yow bi jiitu mënoo fexe ba mu déranger kenn waaye yow miy jàng xasida du jiitu am da ngay fexe defar sa xol defar sa jëmm ba mel ni sax boo jàng yow dangaa janoog Sëñ Tuubaa wala boo jàng mu mel ni nit ku taxaw di wax ak boppam bu ko defee yow boo ko yëgee lu jiitu maanaam ñi lay déglu ñëpp dañ koy déglu bi nga Sëñ Tuubaa boo ko nekkalee day dugg ci xolu jàng xaar ko dugal la fa ñu nangul la force te duñ ko sañ a bañ waaw loolu nag di jiitu mooy làmmiñu mu saf dëgg mënoon da ngay jàng xasida di wax lu dul dëgg di lekk riba di dugg lu sa yoon ñëw ba pare bëgg ni da ngay taxaw yëkkati xasida mu dugg ci xol nit ñi wallaahi loolu muskila la bari waa na kooku li muy wax ci Sëñ Tuubaa di ko wax nit ñi dëgg la waaye moom moo du dëgg bari waa na kooku li muy taxaw di ko wax murid gi ci Sëñ Tuubaa ak di leen ko yëgloo dëgg la waaye moom ci jëmmam moom moo du dëgg maanaam daal bu ñu ci déggee Sëñ Tuubaa ku ko nangul du moom waaye ca kay ñettali waxam la mi ngoog nit ku ci nekk xam nga sëñ bi baax na jaratul sax di wax waaye defaral sa jëmm ba ku la xool xam ni sëñ bi baax na loolu rek moo ko solo Sëriñ Moustapha Sy hafidahullah wa raa di responsable moral dañ koy faral di dégg ngay wax ay waxam yu bari moral nit ki da ngay fexe ba sagal sa sëriñ na ngay sagal sa sëriñ mooy ku la gis xam ni yow baax na kon bu wax danaa xemmem sa sëriñ kon loolu lu am solo xam naa foofu leen tey laaj boobu ñëw ci mbay dañuy dégg ci seen njàng heure bi ngay jàng daam ci kooku roy wala heure bi sa heure bopp la ndax loolu jaaxal nañ la ak lu jiitu ngay jël heure bi ndax am na ko war a roy ci am njàng. waaye sama doorteem njàng de kuréel la woon bi ma jógee ci kuréel di rajo santu bi ma ci jógee di roy ku ñu wax ak sa ba suñ borom dimbali ma ci eeram boobu jox ma sama heure bopp gis nga Sëñ Tuubaa ku mat a bàyyi xel la te day mel ni ba léegi dañ koy umpul cere mi du jeex Sëñ Tuubaa cere mi du jeex mukk te jëlu ko fi réserve ko ngir kenn nit rek waaye ku ko sàkku rek na nga ko war a sàkku mu jox la ko roy naa ak saa ba Sëñ Tuubaa dimbali ma ci eeram boobu jox ma ci sama eeru bopp kon heure bi ngay jàng ni mën na ni la sos àdduna bali àddunay tukki doo dégg kenn ku ni moo ko mos a jàng lii moom man maa la ko wax waral internet bi loolu ci nan la gëstul mag ñi lisaanu xaal damay jàng xasida rek ba mu teewal waaye du ma ni lu may créer la du ma répété bari waa na heure bu may jàng di ko jàng sama biirum njàng la may fekk ni ma jàng ni la jàng wallahi al azim wa rabbul kaaba ma jóge ci loolu
xool sëñ Omar Diouf nga dafa dëggu te man daray folklore ba boo toogee di jàng njàng folklore da nga may déranger ndax kilifa gii ma nekkal ci loolu la ma yar muy fexe ba yëg ko li ngay jàng nga di ko yëg maanaam ñi koy déglu di ko yëg waaw bu may waaj di jàng wallahi al azim barki borom Daaru Muxti damay wéet ci sama xol ni maa ngi ñaan sëñ Tuuba mboolem ñi toog ci baas bi di ma dégg ku ci nekk sa ruux yàlla naa ko yéegal ci sa borom waaye mu jiitu ci sama gas incha allah lu ma mës a wax mindeef wallahi al azim barke borom Daaru Muxti mënuma jàngantu ñi ma fréquenté xam nañ loolu bu ma ko jéemoon sax day mujj doon ci man dëgg am njàng ndax li ko loolu xëy na mbirum yàlla la daal mbirum yàlla la macha allah am na solo loolu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala barkeel ko barke Seexul Xadim di wax di ñëwaat ci beneen question muy tolluwaayu xasida ak ki koy jàng loolu tamit bëgg nañ ci ak leeral ci tolluwaayu xasida ak ki koy jàng xam naa ne daal ku xam bu baax a baax te xam li xew da nga jàpp ci xasida yi te sellal ko fonk ko sa fukki loxo ak juróom ngir gannaaw alxuraan xasida yi Sëñ Tuubaa yi fi mu mën a jël ruux jaam bi yóbbu ko man dayeeguma lu mel noonu man sa waaw man day te mosuma koo dégg te du am fekk àdduna du tukki wala taqulu abadan xayral mara loolu moom dafa tënk lépp dafa tënk lépp lépp lu waaye di sàkku la ca gën gi càkkuteef moo tax xasida dooleem kawe na xasida dooleem kawe na ci ban dimension la mën a yéegal ne ki koy jàng te dëggal ci sa borom de ndax mboolem ko fi mos a jaar di wooteel yàlla ci genn kàddu rek la woo jaam ñëpp muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah muy li ma wax léegi ni yel sa ñoñ yi ci itte maam himma itte ci maam yee jaam bi ci diggam ak boroomam fexe ba jël ruuxu jaam bi maam mu marale ko boroomam ba mu yëg yàlla xasida noonu lay def loolu lay def jaam ndax day ci jaalibati mu ni wa bi kitaabati rabbi kullama taala li wajhi rabbi xasida gi noonu xasida daal sëñ bi mi ngoog rek macha allah kon yàlla nga suñu borom dégguloo te dem ñu ay dégg-déggi jàngkati xasida bu loolu jàllee gis nañ jàngkati xasida dana am fréquentation ak mu dem jàngkati xasida am waaye dana gis ñenn ci jàngkati xasida di firante seen biir mu mel ni dañoo bokk benn tool boo xam ne xëy na ku nekk bëggoo sa morom ak waaye parfois daañu gis loo xam ne day xaw a nuru leneen lu bokkul ak doxeenu sëriñ bi ak lu bokkul ak doxeenu jàngkati xasida kon rafetal gi nga xam mbay mi ngi am ci morom jàngkati xasida bi ndax amutee kenn benn xaar ma yàlla wala dara. man de boo may laaj sama digg ak jàngkat yi day mel da nga may laaj moo def ak sama bopp rek ndax mboolem jàngkati xasida yépp nag laa ci wax waaw ni ma mel ak sama bopp rek laa mel ak ñoom mooy ku ci taxaw di yëkkati xasida bu mu amee addiya ji ma ko jox ma jox ko ko mënul toog teewlu xasida yi bu ma wéetee di wax lu baax ak lu rafet lu ma xam ci moom te lépp lu ma xam ci moom ci lu ñaaw ma noppi ko ndax man ma ëpp ñëpp ayib te suñu borom mi ngi ma sutura. macha allah ndax doo leen jàppante ci wàllu parfois nga di nga diiru ndaw jàpp ci baat wala tey mënul jàng ñaari boo sojee sax ñii dañ koo jàpp ci baat loolu dem ba nekk esprit sénégalais ba def ko jàngkat yi. gis nga nit jàmm bi bu taxawee ci tawxiid bi dëgg. Sëñ Fallou Mbacké dégg naa daana wax ni yéen ñëpp jàmm ñu taxul ñëpp am jàmm de waaye yow ci sa jëmm da nga am jàmm moo tax man yooyu fi ne dama koy dégg rek ay téye na baat baak kon daal mosulaa daal dama koy dégg rek ba léegi man li ko waral nag détails yi ñu nekk ñoom dama ca néwul gis nga jàmm bi xasida maanaam da ci am lool maanaam jànkir xasida yi sëriñ bi def leen koo fàggul muy ak kóoluteef gu wér ci seen digg ak seen borom gis nga kuy jàng xasida te sellal ko yàlla képp ngay ragal wallahi al azim bala ngay xam ni maanaam jàng xasida maanaam dëgg la rek
nga nekk ci xasida yi sellal ko gis kenn ku traversé say mbir wallahi alazim du ko doon barke alxuraan. kon daal mën na dee dégg doo faral dem programme di laal ay biteel wala ngir bëgg nit ñi wuy si la. xasida yi lépp a ngi ci. lépp a ngi ci xasida yi lépp a ngi ci xasida yi bayre beeg bari na ñu ma koy laaj léegi. am na ci ñooñ nee nañ damaa yor ak njibar. alhamdulillahi zil xufraani wal karami summa salaamani dal xalqi kullihim